man lima jaaxal moy damay ragal nga delu wat Dakar ciokal ndax gis nga ay tay dal ay clone nga jël dal ah maram kamara mais maram kamara tay dal ay clone nga jël dal di promener nat ci fari bi ni def la neex def la saf ah xol tram li moy tram deng tram gis nga li ah la ilaha illallah maram kamara ah dafa melni dem ak tay yok nga 7 kilos mais li la ilaha ay jila way hein ça c'est du goûter hein ça c'est du tangle chocolat non tay man may snapeuram tay snapeuma matar djouf sou hotel snapeuma pap djouf snapeuma biran snapeuma ken tay ma belle femme lay snap tay man may sa snapeur préféré semaine bi yep tay mom tu es là je vais te montrer tout aduna tay mom xol aduna tay ndax ma sha Allah kar kar tuma fa kal genno doxi wo defo len lu lay xébé fuma la taaj fa ngay tok defay laf ciad fuma la taaj mokk yaangi ni lo neex deul fuma la taaj fa ngay tok demo diko wa kon nak tay tu es en train de promenade promenade la nga pora wara promenade lepp madame camara a en action et poussel fi yo xale bu ndaw poussel fi so mom trop sa yay la jël madame camara yille baba tu es là ni gay tay mom may sa ñaax rañ lo may man may sa may sa lepp tay tay ma lay jël je veux une fleur d'amour fleur d'amour la fleur d'amour Oh, on est là! À Paris, je t'aime. Tu es mon amour. Tu es mon tout. Gébé ou moi? Aouma, j'ai un sago. L'autre de nous donner. Sagal, gama, soutoura. Y'a un essai, faut avoir un essai. Y'a un essai. De Réo, de mon chien, de Pau. L'eau a des fois, l'eau a des fois. Pas qui c'est le bas. Ok, ban nga bëgg bi dinaal jëndal boobu ok man bi ok yeah. Soxlam de fifi ñaan nak sa xaritu longu dat la nak yeen ñaan da ngay na yagg de lepp fi la ma fek fifi ñaan fek ken lepp tay ak may joy log yu la nga def ah fifi ñaan billahi dima xarlo ci bur keur gi buntu keur gi fifi ñaan tamit da yagga bon suma ne ko suma ma mi mere mané la dem fa gëna nekku fa da genn yow di gëna bonal sama xol yaangi ni de mo la fan wala papi foy yek moto bi nga yek papi kay kay yek fi Dodol. Lañu doon. Ko ci Papi dawalal. Dawalal. Moto bi ya waxon moto tay suba. Thank you.
jeexna kay kay yaway neena do wacc un autre tour